ba jaxate dégg dañ ko defee mais ba foofu moo gën ci parce que patriote yi da nga tàngal seen xol quoi te bu dajee ñoom suñu mbedd mi dañ lay coob donc ba tu es plus en sécurité ñaanal yàlla gars yi defal mandat de dépôt parce que boo génnee gars yi dañ lay coob de gars yi amuñu sago sëñ bi de wallahi azim seen ma li may sant yàlla mooy maanaam tey ji gars yi dañu jotul Diomaye parce que Diomaye nag dafa naqaree xas nag parce que bu xam bëriwul soo waxee xool bi da lay mel nii dafa nii pare ci te xamul ñu ko dara à part suufu ndenk léegi ñoom ki ñuy sànni coow li tàmm na coow Sonko moom waxtu ñaaw da ko tàmm da ko tul Sonko waxtu ñaaw da ko tul ñi muy métti kay mooy taalibe yi mais sëñ bi moom nag jël na auteur loolu métti ko man sax dama commencé jël auteur parce que seen gémmi ñee naaj robinet yi ñëw tëj tu vois robinet yi ñëw tëj dafa métti nag barki rasulaay te gars yi leen doon jox dootu leen joxati parce que xamuñu kat dañuy ayaat parce que fii ñoom boo fégalee pour nga ayawaat day métti PS bu mu fégalee ayawaatul PDS bu mu fégalee ayawaatul APR moom muy aye sax parti ba tas na makaree na Amadou Ba léegi vous votez pour qui c'est la question que je me pose da ngeen di ruubee nii rek bi amul léegi amu leen opposition vous êtes en infériorité numérique ba ngeen ni mat sëpp lañ leen jàppale yenn ba biir fees dóor leen amu leen jom ngeen nekk en infériorité numérique non man fair play lay def damay bàyyi ba ngeen ñëwaat ba buggaat ñëw Barthélémy ma commencé waat mais fu ne ay ba jaxatee ay qualifié ak maire yoo xam ne dañoo teggi seen natt ba leen non saa du ma yàq sama temps ñooñu non taluma ko li mu doon wax nag ku ko waxoon garabu mango dootul meññ ku ko waxoon garabu guy dootu ci am laalo ku ko waxoon garabu sidem dootu ci am ay doom ku ko waxoon garabu niim dootu ci mën a féexlu li muy wax kenn du ko wax gorsu yàlla teral ak koo xam ne réew ma nga dëkk ña fa ëpp ñoo ko bëgg te ñan la mooy ndaw ñi daanaka ñoo ci ëpp mag ñi participer ci nga bëgg ngir jëmi borom Ousmane kenn topp ko pour weccet wum la may dañ ko bëgg ngir yàlla sell teem maandu teem wàcc fi alalu Sénégal bëgg cee génne Sénégalais yi ci góote yi ñu dund ak jafe-jafe yi ñu dund mu engagé wu tey la bakkanam tey la njabootam tey la alalam tey la yim doon liggéey way juróom jigéen di dund di souffrir lu ne ci réew mi ndax kàddu yi ñu koy wax ba jaxate li nga def rëy na waaye nag am nga comme woonal la te yaa ne woon réew mi am na yoon amaana kon yaag yoon di ngeen dem lii la olof naan waxkat dina wax a wax ba làmbu taatam ni est-ce que bii sama bosol waaye yow loolu mujj na laa dal wax ngaa wax a wax ba biri ba waa dig jël si la naa la wax benn affaire de fii ku taal sa caméra di wax di bandilu ba waa brigade de recherche woo la wala waa dig barke Seydina Mohamed boo nekkoon 100% 1% nga des da ngay wàcc da ngay rees pour muy leer foofu mooy foo xamante ni si brigade de recherche wala dig boo fay dugg wala police wala kaso xam nu mel arrivé comme lion sorti comme mouton barke Seydina Mohamed arrivé comme lion laa wax sorti comme mouton lu leer laa lay wax kii bañ ko convoqué man leer na ba mu toggee ci table bi ñu ne ko vidéo bi yow yaa ko wax mu xoolaat vidéo bi li jóge ci moom bu doon 100% 1% la dese moom man loolu leer na ma bu sawul tànkam fa mu toog booy du ngeen ay bandi ba leen toog ci réseaux sociaux bi di wax offenser président de la république wala ngeen di offenser premier ministre loolu jeex na fi de loolu jeex na fi réew mi réewum teraanga la réewum Ousmane Sonko la dañ koy defar mu baax kenn du ko yàq waaw wax ngaa wax ba yóbbu sa bopp kaso nag di nga xam ni wàllum yoon lu la fa yóbbu lu yomb lay doon waaye lu la fa génnee lu jafe la dangaa xamul yoon rek mani képp ku nekk ci réseaux sociaux bi di wax ci lu ñaaw ci président wala premier ministre danañ ko dénoncer ba dig jot ci ku yaakaar nag vidéo yi ngay def wala live yi ngay def waa chambre criminelle ak waa brigade de recherche gisuñu ko ak waa dig yaa ngi nax sa bopp lu fi waay di wax na leer lu waykat naan na lay leer looy waxate na lay leer waaye yow de lii wut ab dina la jàngal leçon boo xam ne tey ngay mujjee wax man yaakaar naa xamoo fan laay mujjoo wàcc di nox opposition man yaakaar naa foofu laay mujj quoi waaw te ci loolu lañ jëm tamit wàcc opposition bu fi wax dara ñu fekk la sa kër noq la jaay la doole noq la comme ni ngeen ñu doon jàppee diñ tëj opposition bu fi waxati dara dañ lay fekk sa kër noq la muy paa muy maire muy gone muy lépp foofu lañ jëm nag waaw noq la noq yu metti yu tar nga xamante ne di nga bàyyi président Ousmane Sonko. force restera à la loi de du da ngeen a réew rek saaga leen réew mi moom léegi ku saaga rek ca kaso ba nga jëm ku fi saaga nit wala nga defar ko toog di wax lu la wóorut di fen ci kaso ba nga jëm yéen mënoo leen fee nekk teg ñu coono 12 ans sàcc sunuy alal rey sunuy nit tëj ay nit ba pare continuer di ñu fitnaal loolu mënta ne système bi moo changé moo tax ngeen di jëfuru goo leen sax force moom reste à la loi ku réewantu rek ca kaso ba da ngeen a réew